salaamaaleykum gars yi nuyu neen di leen dalal ak jàmm ci Sen Sport 221 balaa ñu yër leen ci kayiti xibaar yi dañuy dellusiwaat tuuti rek ci match bi xewoon ni ki démb diggante Togo ak Sénégal ñu gis nag mu nekkoon match boo xamante ni dañoo match ni un partout benn biiw Habib Diallo ñu gis ne Sénégal dafa rëcc ci loxoy Togo ndax bi ñuy dugal boobu mën nañu wax ne daanaka jongante gi jeex na ki nga xamante ni mooy Habib Diallo mi ñu leen xamaloon ne fan yii ñu weesu ne am na lu toll ci 7 bi foofu nga xamante ni mooy ci clubam de Strasbourg ci saison bi moom nag jamono yi dafa nekk ci forme Habib Diallo moom nga xamante ne ay minutes képp la def ci terrain bi mooy kii sauvé Sénégal voilà moo sauvé Sénégal ci bii bi nga xamante ne dugal na ko ci dernière minute ci temps additionnel bi sax la ko daal di marqué ki nga xamante ne mooy Habib Diallo nag comme ni ngeen ko xamee moom temps yi daanaka mën nañu wax ne ay minutes yi muy joué ci équipe nationale taxut koo bari ndax xam ngeen ni kii di Boulaye Dia ak Famara Diédhiou yëpp dañoo nekk ci kanamam waaye li nga xamante ni moom wane na ko ci semaine yi ñu weesu bu continuer moom na leer na day ñëw jëlaat place am voilà day ñëw nekkaat comme titulaire mu nekkoon match boo xam ne Sadio Mané dafa amoon blessure bi ñu dawalee ba ci ay 18 minutes jàpp 19 minutes Sadio Mané daal di am li nga xamante ni mooy gaañu daal di toog ci biir terrain bi ba ñu daal di koy génnee sax ki nga xamante ni nag mooy Aliou Cissé mu ngi dalal xel yi di xam ne nekkul loo xamante ni xëy na lu grave la moom sax mooy ki jël décision génnee Sadio Mané kon Sadio Mané xëy na mënoon na continuer jouer waaye xëy na bañ li nga xamante ne mooy gaañu bi gën a jéggi dayo wala bokk voilà muy joué ci li nga xamante ne mooy kaw métit xëy na looloo waral ba kii di Aliou Cissé daal di koy génnee voilà kon bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ne mooy sélectionneur national di Aliou Cissé Sadio Mané gaañu boobu moom jàpp na ne nekkul loo xamante ne lu grave la loolu nag xibaar bu neex la lenn li nga xamante ne mën nañ ko ci jàngat mooy kii équipe nationale bu Sénégal sans Sadio Mané day mel ni Sadio Mané mooy moteur bi c'est normal que Sadio Mané ne ci terrain bi am loo xamante ni dina ko yokk ci équipe bi waaye seetlu nañu daal bi mu génnee moom daanaka xàmmeetuñu sax équipe nationale bu Sénégal voilà ndax ñi nga xamante ni ñooy togolais yi dañuy ñemewoon suñu gaynde yi trop ñemewoon nañu leen trop rawatina jeu bu bon bi nga xamante ne ñu ko doon football ndax démb mal passe yi ci terrain bi bari woon na trop voilà li gaynde yi joué démb mënoon nañu def lu nga xamante ni moo ko gën bu ngeen seetloo Aliou Cissé li ñu ko doon critiquer mel na ni ci loolu lay liggéey jamono yi équipe type lay ut moom Aliou Cissé ndax seetlu ngeen ne groupe équipe bi nga xamante ne moom la joué woon ci match yi ñu weesu moom la indiwaat démb benn changement lañ ci am mooy ki nga xamante ni mooy kii di Pape Abou Cissé ñëw ci place Abdou Diallo ndax Abdou Diallo ñëwul mais bu dul loolu moom équipe ba moo dellu si waat rek Pape Abou Cissé nag démb mu daal di dugal benn bii bi nga xamante ne Togo am nañu ko on goal la maanaam taywul ko daal dafa daal di dugal contre son camp loolu mooy benn bal bi nga xamante ni Togo lay am nañu ko voilà jàpp ko foofu nag na motuñu dara ci li nga xamante ne mooy jongante gi ba Sénégal dund li mu dund lépp ci li nga xamante ne mooy match bi lii nag nekk liggéey bu rëy boo xam ne Aliou Cissé war na ci liggéey te CAN bi dafa ñëw ba noppi bu dee ne yow buñ la jiitoo da ngay am problème wala bu fekkee dañ la tegal bloc baa nga am problème loolu liggéey la boo xamante ne ba tey jii des na te CAN bi agsi na ba noppi li ci des maratul ñaari weer voilà ay fileeg weer ak ay fan képp moo des ci li nga xamante ne mooy CAN bi te moom Aliou Cissé waxoon na ne ñaari match yi ñuy joué match de préparation la lan moo waral sax ki nga xamante ne mooy Pape Matar Sarr joué wul ni ki démb loolu tam nekk na loo xam ne jaaxal nit ñi wala match yi weesu yëpp sax Pape Matar Sarr joué wul te toujours dañu koy woo blessé wul dara jotu ko ndax ki nga xamante ne mooy Aliou Cissé daf koo xeeb wala boog dafa gisul ci moom lu nga xamante ne moom la soxla ci moom et pourtant Nampalys Mendy mi nga xamante ne amul temps de jeu always kii di Aliou Cissé daf koy indi te bu ñëw da koy chaque match bu ñëw da koy dugal lan moo waral kii di Pape Matar Sarr di war a toog 90 minutes ak Moustapha Nam te ñuy joué ci seen club di jouer full time maanaam 90 minutes la ñuy jouer ñoom ñaari ñooñu ak seen i club Nampalys Mendy mi nga xamante ni moom mën nañu wax ne amul temps de jeu ak clubam always toujours ki nga xamante ne mooy Aliou Cissé daf koy indi loolu daal nekk na loo xam ne daal xaw na ma jaaxal torop voilà duñu yàgg foofu duñ ci xóotal dañu jàll ci li nga xamante ni mooy ci international wala bitim réew waaw balaa loolu ñu xamal leen ne match bi nga xamante ne moo ci des ci éliminatoire boobu war a dox diggante Sénégal ak Congo dimanche bi match bi dina am ñoo xam ne dinañu dugg voilà ñi nga xamante ne ñoo kaaf li ñu autorisé mooy lu toll ci juróom-benn junne nit muy 6000 personnes képp ñoo mën a dugg ci stade bi seetaan jongante googu loolu nag dina tane uteeg match su démb bi nga xamante ne picc nekkuloon ci stade bi kon Sénégal dinañu am lu toll ci juróom-benn junne nit ci li nga xamante ne mooy stade boobu di Lat Dior. jóge ci loolu ci bitim réew la ñuy wax ci suñu gaynde gi nga xamante ni mooy Keita Baldé xam nga moom waroon na bokk sax ci match bi waaye dafa amoon blessure kayiti xibaar fesal nañu ne jamono Keita Baldé commencé na entraîner voilà kon moom tane na mu ngi entraîner ak clubam bi di Cagliari kon nekkuloon blessure boo xamante ni xëy na doyoon na waar trop daanaka mën nañu wax ne benn semaine la bi ñu ko annoncé ak léegi jamono yi commencé na tàggatu di waajal li nga xamante ne mooy seen jongante yii di ñëw bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi.
Steven Gerrard daal dinañu koy appointé jamono yi mooy coach bu ñii di waa Aston Villa. Steven Gerrard mooy entraîneur Aston Villa voilà daal dinay bàyyi Rangers ga mu nekkoon fële nga xamante ne mooy ci Écosse wala Scotland daal di leen bàyyi jamono yi ñu dellusiwaat na foofu la ci Angleterre ci club bi nga xamante ne mooy Aston Villa. ki nga xamante ne mooy Sergio Kun Aguero moom nag kii di xibaar fesal nañu ne amaan na duñu ko gisati mu football mën na fi jaaree bàyyi football. li ko war a nag mooy dafa daal di am li nga xamante ne mooy problème mu xol voilà problème mu xol daal la am maanaam dafa am daal tawat ci li nga xamante ne mooy wàllu xol bi loolu nag kii di xibaar fesal nañu ne docteuram daal dina koy informé ne moom daal jamono yi condition bi mu nekk ma permettre ko mu ko muy delluwaat ci terrain bi di football amaan na sax mën na fi jaaree bàyyi li nga xamante ne mooy football ba faw moom ki nga xamante ne mooy Sergio Kun Aguero. ki nga xamante ne nag mooy Franck Kessie nekk international ivoirien di évoluer fële ca AC Milan moom kay di xibaar fesal nañu ne gannaaw bi nga xamee ne benn saison moo des ci contrat bi wala boog ay weer ndax kat saison bi daw na ba noppi jamono yi kay di xibaar fesal nañu ne ñi di Milan ñu ngi defi pexe ngir jaay ko ci janvier bi la ndax bu dul loolu bu saison bi jeexee moom day dem free transfer te am na club yu mag yu ko bëgg club bu mel ni Barça Paris Saint-Germain Manchester United ñoom ñëpp bëgg nañu club ki nga xamante ni mooy joueur bi bokk di kii di Franck Kessie nekk international ivoirien Milan ñu ngi defi pexe ngir jaay ko ci mois de janvier bii nga xamante ne mooy ñëw ci suñu kanam ki nga xamante ne mooy Hakim Ziyech bu Chelsea football club moom kayiti xibaar fësal nañu ne moom li mu yàkkamti jamono mooy génn foofu la di Chelsea kayiti xibaar fësal nañu ne ñii di Borussia Dortmund nag taxaw nañu temm ngir Chelsea abal leen ko ci mois de janvier bii bu dee mën na nekk ndax ki nga xamante ne mooy Hakim Ziyech ñoom ji waa Dortmund bëgg nañu ko lool te jamono yi seetlu nañu ne amul temps de jeu foofu nga xamante ne mooy Chelsea football club jamono yi moom ci boppam dafa bëgg génn foofu la sax di Chelsea bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Xavi Hernandez moom daal dinay nangu ki nga xamante ne mooy kii di Dani Alves ñëw xam nga jamono yëpp kayiti xibaar yi ñu ngi doon fësal ne Alves amaana dina dellu si waat Barcelone moom nag màggat la moo xam ne dafa dese mal 38 ans la am nag waaye mooy joueur bi ëpp lu mu gagné ci ay trophée te nekk ci terrain bi di football ba tey moom nag gannaaw bi mu jeexalee woon contrat am ak clubam ba mu nekkoon foofu la ci Brésil jamono yi nekkul ci benn club moom nag dafa daal di bëgg a dellu si waat fi nga xamante ne mooy Barça ndax nee na moom am na lu mu leen mën dimbale voilà kon ki nga xamante ne mooy Xavi daal dina joxe li nga xamante ne mooy green light kon ñii di waa Barcelone dinañu waxtaan ak kii di Dani Alves ci fan yii di ñëw su ko defee mu war a mën a dellu si waat foofu nga xamante ni mooy ca Barça dégg nga maam wéyal liggéeyam foofu ki nga xamante ni nag mooy kii di Dani Olmo bu ñii di waa Red Bull Leipzig ca Allemagne moom international espagnol la Dani Olmo kii di xibaar dañoo fesal ne Xavi Hernandez da koo bëgg indi foofu la ca Barcelone moom Dani Olmo ak ki nga xamante ne sax mooy Ferran Torres ak Dani Olmo yëpp la Xavi bëgg indi foofu nga xamante ne mooy ca Barcelone bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Brésil mooy benn équipe boo xamante ni jamono yi qualifié na foofu nga xamante ne mooy ci Amérique du Sud qualifié nañu ci mondial bi muy coupe du monde bi nga xamante ne mooy ñëw ci niki déwén Brésil daal dinay qualifié niki démb voilà match bi nga xamante ne amoon nañu ko seen diggante Colombie kon ki nga xamante ni mooy Neymar ak ñi mu àndal daal dinañuy qualifié ci li nga xamante ne mooy mondial boobu di ñëw ci suñu kanam ki nga xamante ne mooy Hans Flick di entraîneur bu Allemagne moom la kay di xibaar dañoo dal di fësal na jamono yi équipe bi di Allemagne mën nañu wax ne ñëpp a ko ragal ndax depuis Hans Flick jël équipe bi ba léegi yàggul juróom-benn match képp la ñu joué gum waaye daal ñoom li ñuy dóoree dafa métti trop ndax juróom-benn match yi ñu joué am nañ ci lu toll ci juróom-benn victoire marqué nag 27 bii maanaam 27 bii la ñoo dal di dugal ci juróom-benn jongante képp te benn bii la ñu encaissé am lu toll ci 5 clean sheet jamono yi nga xam ne Hans Flick dal dina jël équipe nationale bu Allemagne ci juróom-benn match képp 26 bii wala 27 bii dal dinañu koy marqué.